alhamdulilah. yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partagé. mais mënuñ ñàkk wax itam ci li sang bi def foofee ca Medina Baye. Cheikh Mahi Niass. liggéey bu am solo bi nga xam ne tàmbali na ko. mooy esplanade bi. loolu lu am solo la damay wax ne loolu sax pour man waru woon tardé nii xam nga ne estimation yi ñu def ci àdduna bi ci taalibe Baye ils sont 800 millions de talibés yi ñu mujjee def. 800 millions de talibés c'est-à-dire sur 800 millions de talibés chaque talibé 1000 francs Medina Baye day mel ni Medina ba ca Màkka. donc pour man waru woon àgg fii tey ki nga xamante ne moo ëpp xaalis ci Afrique taalibe Baye la ci Afrique laa la wax ki ëpp xaalis ci Afrique taalibe Baye la Fès na mu mel ne le taalibe Baye moo ko def ay Nigérians yi ñoo ko def ñaari Nigérians yu Baye Niass ñaanaloon ñu doon am ay jàppante ñu doon jàppante ci buntu jumaa ji ñooñu la Baye Niass fekk ñuy jàppante dañ doon jaay foofu mun lu ngeen jàppante ki ne noonu man maa war a lal fii ki ne maa war a lal fii d'après histoire Baye Tuuti Niass ma déglu mu leen kaay leen ma ñaanal leen dootu leen xëccoo fu ngeen di lal ëllëg. ñooñu tey ñoo dem ba tey kenn ki nekk un grand commerçant kenn ki nekk koo xamante ne moom ci mbirum avion lay yëngu maanaam day def location d'avion. d'accord donc ñaari ñooñu ñoo dem Fès xool na mu meloon bu njëkk ba ñu ne leen fu Cheikhu Tidiane di tëdd dafa war rafet. ndax Cheikhu Tidiane yonent bi salaay salaam Cheikhu Tidiane Baye Niass. yonent bi salaay salaam Cheikhu Tidiane Baye Niass. donc Baye mooy Cheikhu Tidiane mooy yonent bi salaay salaam. donc loolu tey boo amee lu mel noonu. pour man fa muy tëdd di fa dalloo dafa war a mel ni panaal. tout à fait dafa war a mel ni barrière or ya ca Makka. parce que sët la. te maamam moo ko liggéeyal. donc tey bu ñu nee ba Fès mel noonu ay taalibe Baye ñoo ko def. waaye dégg naa ci histoire ñu ne Baye dafa ne woon nañu bàyyi taalibe yi ku ci nekk def ci sa weccet. bi nga am su ko defee bés bu jëriñu di am ñëpp mën cee jëriñu. na ko kenn rek bañ a def. waaye defe naa ne fu mu nekk jamono yi nag jot na nag kenn aussi taxaw volontaire def ko tey boo xoolee tey ñi nekk ay taalibe Baye nekk ci àdduna bi tey li ñu yor ci ay milliards du jeex. nañ dem defar Medina Baye. nañ leen defar d'accord nañu dem defar Medina Baye parce que voilà bokk léegi waaw macha allah macha allah. merci beaucoup.